ifhamul munkiril jaani Seexul Xaaji Maalik nee na gannaaw bu mu waxee loolu mu jiitaloon ci ni yàlla mooy jël xéewalam jox ko ku ko neex comme mooy def noonu nag ñu ngi koy ñaan mu mbëbbuñu ci xéewal ak tedd nga ci géeji leer mu defal ñu téere bi tamit mu nekk lu sell ngir jëmmam ñu ngi koy ñaan tamit mu aar ñu ci kaaraangeem ya ci biir kaaraangeem ya ba nga xam ne seytaane ak kuréelam ba duñu mënal dara mu ne woon nag wa sammaytuhu maa ngi tuddee téere bi ifhamul munkiril jaani wedam loog aji weddi ji aljaani kadi aji tooñ al munkiri kadi aji diingat aljaani kadi aji tooñ diingat dafa yomb weddi dafa yomb gis nga ba ci alquran yu bëri yi ngi ci ay xissa bu ko alquran tuddul woon yonent bi rek wax ko gaa yi wedd ko looloo tax ci isra nga gis ñoo xam dañuy weddi ni mi'raj amul buñ ñu sonal am ñi ne am na waaye gis yàlla amul buñ ñu sonal mbëtt ma wax na ñun waxul buñ ñu sonal yu bëree bëri ñu weddi ko parce que yooyu passé na xel mënut a jàpp yooyu te moo tax boo ko àttee ak xel da ngay réer yooyu kenn du ko àtte ak xel li nekk ci ginnaaw xel kenn du ko àtte ak xel xaala kay xorondoom guy wax ak nit naan udxulu masakinakum la yaxtimannakum Sulaymaan wa junuuduhu bu doon tey la ko wax mun la xorondoom guy wax yow li ngay wax ni foo ko teg yooyu yëpp nag yow yaa koy nangu xam ni yàlla moom inna laa ala kulli shay'in qadir loolu mooy tax nga nangu karaama yi ak mu'jizaat yi looloo tax nga nangu ko yooyu boo ko xamee rek da ngay noppalu sa jaamu yàlla gi tamit li tax doo ci am benn kóolute ci yow mi jàpp ni yow mi aljanna nga jëm wala ku baax nga wala nangam jàpp ni jaamu nga yàlla ba texee nga wala def nga li fa'aalun limaa yuriid jo moo tax parce que yàlla moom li mu wax dafa leer nañ lu ma neex laay def ku la wax lu ma neex laay def nag te moom la ba pare sañ ko moom jaamoon rek noonu waaye naan am naa lii ak am naa la bu ci sa yoon nag di nga dafa yomb moo tax téere bi nag mu tudd ko képp koo xam ne weddikat nga boo dégloo téere bi boo ñëwee déglu ko te dégg ko mu wedam loola mu noppi loola doo xamante looy wax mu def ko nag ala tariq sayyidina ci tariqa suñu sang wa wasilatina day suñu jokkuwaay ila rabbina jëm ci suñu borom kan la mu ne Ahmad ibn Muhammad at-Tijani Ahmad moom nga xam ne mooy ko jóg Tijaan ka al badri kadi weer al muniri kadi aji leeral wal alami tay mandarga shahiri kadi ku ñu siiwee wa jilaa'ul qulubi ka nga xam ne mooy xaccu xol yi tamit wa mujlil kurubi ka nga xam ne mooy wuññi njàqare yi aw zawalil ilbas wala boog téere bi su la neexee nga tuddee ko zawalil ilbas maa ngi ko tuddee dañal lënt yi nga xam ne gars yi ñoo koy jël aj ko ci cheikh naan moo wax lii ak moo def lii ak moo fi tëral lii nee na yooyu laa jël dindi ko ba nit ñi xam ne cheikh indiwu fi lu bees ana awaami tariqa ci ñi nga xam ne ñoo ëpp te réeree tariqa bi al qutbi tariqa ngënkama abil abbas ki nga xam ne mooy bàyyi borom kanam yu ñëkk ya alladi labasa alayhim alladi ña nga xam ne mooy ña nga xam ne awaam ñooñu ñi nga xam ne ñooy awaami tariqil qutbi abil abbas alladina mooy gaa ñi nga xam ne labasa lëntal na alayhim fi ñoom amra tariqi mbiru tariqa bi dafa lënt ci ñoom kasratu daawi bëreeg woote yu bëri ñoo dem ba réeral leen moo tax labasa lëntal na kasratu daawi alayhim hatta saqatu ba ñu rot ba ñu daanu fil mahaawi ci kàmb yi wa ma alimu ta xamuñu ni annal gharqa kulab laa yunqiduna du duñu ñilab laa yunqiduna duñu xeetali al ghariqa kulab mënut a dimbale kulab di ki labul kay moo mën a dimbale waata waaye ki lab ko kay ku ko dimbale la bëgg najaana yàlla nañu musal wala najaana yàlla nañu musal allah yàlla wa iyaakum ak yéen min sharril xariqi ci saru si ayug lakk wa an ittihaada turuqi benn tarixa yi wa tawaaxiha ak seenu mbokkoo a turuqu kulluha ila rahman yooyu noonu ak ñu nekk ay mbokk ndax borom bi moo ne wa kunu ibadallahi ixwaana wa tawaaxiha ak seenu mbokkoo wa kawnul mashayikh ak nekku sëriñ si ka daatin wahidin mel ni jënn jëm la yam naw du tere nag wujubal ittibaa'il muridi waruk toppuk murid bi mooy taalibe bi shuruut sayqihi sharti sëriñam ala mustalahil qawmi ci li nga xam ne mooy tëralinu gaaña fi qawli sadidi ci wax ji da ji jub li nga xam ne mooy sëriñ si ànd gu ñu ànd nekk benn ak mbokkoo gu leen yàlla wax mbokkoo leen ko nga ànd ak sa mbokku taalibe bokku leen pas-pas bokku leen tariqa wala bokku leen sëriñ nee na du la tere yow sa tariqa fi mu la tënk charte yooyu na nga ci tënk
moo tax mu ni wujubul ittiba'il muridi shurutu shaykhihi ala mustalahil qawmi ci li nga xam ne ci leeralu gaañe fii qawli sadid ci wax ju jub loo ci teg wasayaat yi dana dikk nag bayaanu daalika leeral loolu noonu neen dama la ciy junj rek waaye dinaa la ko leeralal ci biir téere bi foofu la de li anna lirtibaata ndax takku la yasixu du wér illa fi littibaa'i lu dul ci nga topp wa fi adami linxiraafi ak ñàkk a dog wala inqitaayi ak dog inxiraam mooy insiraam insarama inqataa donc yëpp dog la rek na dakk te jeex mel ne loolu olof di wax na dog na jeex bu mu amati dégg nga war a tabtuha maa ngi ko toftale nag ala def ko mu nekk muqaddimatin fi taarifi bi sanadi maa ngi njëkk indi taarif bi sanadi indi sama sanad man mi koy bind wax naa la sama sanad sama jokk ci tarixa bi shariatan wa xaqiqatan wax naa la sama sharia ci kan laa jokko sama xaqiqati wit fan la jokko wa sabaati fusulin ak juróom-ñaari fusul al faslul awwal faslu bu njëkk ba maa ngi ko def fii bayaani silsilati nasabi cheikh ci leeral càllal ak askanalu cheikhuna Tijaani radiyallahu taala anhu aldahabiya alxaiza alfaxr ki nga xam ne moo laq ay puukare wal maziya ak i may wa mawlidahu ak juddoom wa ashiratahu ak famem al aqrabin wal faslu saani maa ngi ko def fii mabday amrihi ci commencement mbiram muxtasiran nag wa man shay tariqihi ak soswaayu tariqa ma al mubtadara ilayhi bilinkaari lamma shara yantashiru fil aqtab ba nga xam ne moom commencé feeñ rek gars yi gaaw commencé di ko dingat wal faslu salis am na bu faslu tamit ñetteel boo xam ne fi bayaane anna tarbiya bil himma allati hiya al aslu maa ngi ko def ci tarbiya bi nga xam ne mooy cosaan li annahu sallallahu alayhi wa sallam rabba jamia ashaabi yentu moo yewaroon mboolem ay saxaabaam bihaa ci tarbiya awla fi zamanina awla yi rawatina nag fi zamanina hada ci suñu jamono ji li fasadil waqti ngir yàqu waxtu yàqu jamono wal faslu rabi am na faslu ñeenteel fi bayaani anna tariqatina al muhammadiya al ahmadiya ma faraqat tasdiq al musaddiqina taqaloowul ak dëggug aji dëggu ji al munxaritina ñi nga xam ne ñoo teg seen bakkan jàpp seen bakkan ñi nga xam dañoo nosu fi silki ci càllala ga wa gayrihim ak sax ñu dul ñoom wa inkaaral munkirina illa haluma jara ba lu mel ni loolu rek wal faslul xaamis juróomeelu fasl ba maa ngi ko def fi raddi ci radd mooy delloo weddi jañtuuma baadi ma leen ci la nga xam ne ankarahu wedd na ko almunkiruuna way weddi ña fi tarixinaa ci suñu yoon wi almuhammadiya al ahmadiya wal faslu sadis faslu juróom benneel bi maa ngi ko def fii bayaani maa ci leeral loo xam ne laa yusamma inkaaran duñu ko tuddee inkaar wa huwa ashaddu minhu te moo gën a tar inkaar nag fii hadami qawaidi tariq ci maab bi ponki tariqa bi al faslu sabi faslu juróom ñaareel maa ngi ko def fil masalatayni ci ñaari masala al muhimmatayni yu am yitte nag masala yu am solo allatayni furiga minhuma qablu yoo xam ne teqaleef na leen lu jiitu woon ba teg furiga féexaleef na leen mooy bàyyif na leen min qablu waaye itmaamin nafi ngir matal njëriñ nag jaaltu laa def lahaa ñeel téere bi tatim matan ci laa ko defal ak mottale nag fii fiqhi tariqati al ahmadiya ci fiqu tariqa ahmad at-tijani radiyallahu anhu wa rattabtu ala arbati fusul maa ngi ko def ci ñeenti fasl wal faslu saani bu ñaareel ba fii bayaani shurutil wirdi alladi foofu la de al faslu awwal boog fii bayaani lawazimi tariqati wa shurutiha maa ngi ko def ci leeral lawazim yi lazim yi nga xam ne moo ci aju ak ay chartam faslu ñaareel baa ngi ko def fii shurutil wirdi ci charte wirde alladi min lawazimi tariqa yi nga xam ne mu bokk ci lawazimi tariqa yi wa arkaan yaaki ponka wa maxtassa bihi ak li nga xam ne moom la jogoo waxte ak waxtoom wal faslu salis bu ñetteel ci fasul yi maa ngi ko def fii bayaani arkaanil wazifa maa ngi ko def ci ponki wazifa xam nga dalaa wax bu njëkk bi ni la ginnaaw ba mu tuddee askanam moom ba mu tuddee sanadam moom ak sharia am sanadam boog ci sharia ak ci xaqiqa dafa indi juróom-ñaari fasl yooyu nag mu wax la bu nekk ba àgg ci juróom-ñaareel ba mu paree ci loolu nag mu ne la ngir yokk njariñ li ngir matale njariñ li damaa indiwaat yeneen ñeenti fasl ci fiqu tariqa mu indi ca ñeenti fasl bu njëkk ba ma def ko bayaanu lawazimi tariqa beneen bi ma def ko fi bayaanu shurutil wirdi bu ñetteel bi ma def ko fi bayaani arkaanil wazifa ci ponki leeral ponki wazifa
allati kal wirdi yi nga xam ne dafa mel ni ki wirdi rek fi luzumi ci war wa maxtasat bihi wa waxte ak li muy jaglo ak i waxtoom faslu rabia bi nee na maa ngi ko def fii bayaanil wirdi ci leelal wirdi alladi ba nga xam ne yu faalu def na ko def ba'da asri yawmil jumaa ginnaaw tàkkusaanub jumaa waxatamtuhaa nee na ma mottali ko nag bi xasidatin ci téere ci benn xasida fi dimneha xulaasatu ma fil kitab boo xam ne ci biir téere ba ci biir xasida ba yaa ngi fay fekk tënku li nekk ci téere bi wallahu yahdi bi mannihi ila sawab yàlla daal mooy jubale ci xéewalam ba ci njub